DJ Swift on the track. Different music. The meaty mob. Peace by the ways. Kerebul short, tak nanyu ne African chin offline. Dah sah sunne mengi gana andil bopam kirai. Nam revolution, tak nanyu gana mana sop di dunia. Me eska bopul chili tak di ne kultur gana seg. Dah sah sunne sunun daun yu gana nyak reber. Di topando Rihanna, Jay-Z wala Rick Ross. Geli abone chi faya ton yi def ko warem. African bala nand rek de chi kaw kev. Nyata filmu nyon fi daw ta nyon bok mem tem. Tu bab jitu nanyu ta asha fa mutub nyu balbi. Ken le nyu yewu African, ken lay mo say yow tax tele coordinateur fess na tepp ci xol yi naka lañuy mëna fété suñu indépendance budé Mr President du ko ci dépendance man sama boy fuñu gisé crime xana télé kon il est temps ñu couper télé yi jangalé dérek lutax yalla def lo gor nga yor stylu jigen budé tamis moni pourquoi do wañi fét yi ku bëgg dara fokk nga wañi jaxan lolay dëgg ñaata produit ñoo fi dugg te du gën ci ñun ku dem bay chop ci bu toal war na te ci bopam bu doon internet dina la boy beuri tup nañ da ngay febar duggu hôpital sa metti yok parce que ñak xaliss waral na ñu beuri delu xeybu li metti na metti na way gëna maga xamni le da metti na li metti na metti na way gëna maga xamni le da metti na li metti na metti na way gëna maga xamni le da metti na lutax ngay gëna mak rek di gëna gatt xel ha bul nan wine ba pare bëgg am respect ñata télé ñoo juddu ba pare dik ray sen bok parce que ñu fay jobé xoluñ dara luddul xaaliss allahu akbar yemuna ci yalla men parce que tuba ba défar arme ba pare dik ray la man duma terroriste ta duma égoïste ha ma tuba bokkuñ diiné motax bokkuñ liste fuñu jëm ak tuba daf ma lèr ni dina triste motax ma gatu micro bi pour don sen tête de liste wala ngay xam ñak yar am na nga dubbu bis da ngay gis sa moromu bay taxaw xalé dik dok tubab yak nañ ci cholin ak ci waxin men legui pour nga dindi complexe fok nga nan wine ye tu xibone ba def tat rek sonal say wajur kon delu len ci ciosan bala yef ye upp doole li metti na metti na boy gëna maga xamni le da metti na li metti na metti na boy gëna maga xamni le da metti na li metti na metti na way gëna maga xamni le da metti na man dañ ma téré rap ba paré gisuma solution no moy timé ci kamb nan ma gor gor lu fess bo ci mënul japp bay ma wuti bénéfice man daf ma lèr ni bëss dina jot ni ma promotion nga mé xé fa xipit nit mëna fa def lu jomal nit légui dañu sadik né nañ sangara la yous mé sant yalla zikrullah kessé la yous mé yakam ci nga sama sound gën nga encaissé bul jamu yalla kessé fexel ci ko yëk bul nek yalla ëlbati kur don nit ba yalla di dogalé nit eku fuk ku ko wéti xolal jaar jaar Yunus ga ci mbéd ngay gifé galé nga fessel mer iblis ga jital xel bi nga ñew daf ko non likay ngeen ma ba sonu lé galen ray ma nak budé yalla nga gëm kon lutax nga koy def li bax sa xol ma moy li feñ sa karam na joxonté loxo ndax jamm gën ay li metti na metti na way gëna maga xamni lé da metti na li metti na metti na way gëna maga xamni lé da metti na li metti na metti na way gëna maga xamni lé da metti na oh wa ah, bay ci xel ni ga oh wa ah.